ñu ngi jaajëfal yéen ñi nga xam yéen a ngi seetaan émission bi nga xam moom la ñu ooyee Njaaxaanaay tey ñu am benn gan bu spécial gan boo xam ne moom it xam-xamam màcc na ci lépp loo xam ne yàlla moom moo ko may parce que nekkul loo xam ne da ko outil yi mais yàlla moom moo ko may direct. donc tey ñu am mbégte kontaan tey waxtaan ci moom bu ko defee ni leen waxtaan ci fan la dooree ak kañ la commencé liggéey bi nga xam ne moom lay def waaye ñu ngi koy remarqué ci lépp loo xam ne rek daal yi lël la dañ ko ci gis lu bari donc bu ko defee dañ koy nuyu ne ko maman nan nga tudd. Fatou Sagna. Fatou Sagna ñaata at yaa ngi def liggéey bi nga xam ni mooy liggéey bu xam-xam. yàgg na sax. fukki at yaa ngi liggéey bi. waaw. liggéey bi xam-xam bi fan la jëlee da nga ko jàng wala da nga ko uti wala fa. ci àll ba la ma jox. ci àll ba nga ko jëlee. waaw dama réer. da ngaa réer. waaw ñaata weer wala ñaata at. juróomi weer. juróomi weer da nga réer. juróom benn weer yoo xam da nga réeroon nga génn. waaw si nga amee xam-xam bi. waaw xam-xam bi lan la exact xam-xam bi dafa nekk luy aar wala xam-xam bi lan la exact lan la nga mën def ci xam-xam bi nga xam ne xam-xam bi suma papa. moo xam wax xam-xam boobu. bu nekkee di dee. mu ne ma yow xool bi set nga. da nga war a jël xam-xam bi. boo ko amee daal dina baax. ok léegi xam-xam bi depuis ñaataat yaa ngi koy depuis bu mu la waxee nii xam-xam bi da nga ko war a def depuis boobu léegi yaa ngi koy def. boobu dama xaar ba ma amatu suma doom ba pare. ma soog a am parce que xam-xam bi kii doom yi saw yi bokkul. moo tax ma xaar dama pare suma doom yi ma foog a am. kooku sa doom boobu moo nekkoon sa taaw. waaw suma taaw bi. waaw. si nga commencé doog appliquer xam-xam bi nga am ni. waaw. xam-xam bi depuis boobu léegi danax lan nga si jot a liggéey lu ràññeeku danax lan nga si jot a def lu ràññeeku ci xam-xam bi. xam-xam bi bu ma commencé xam-xam bi. xam boobu nit yi ñëw na yu bari. léegi dina fees fële kii gannaaw dina fees. waaye dina ko liggéey bu ma ko liggéeyee rek baax na. waaw. lan moo lay wax ni li nga liggéey jot naa baax lan moo la koy ñaare lan moo koy firnde. ndox bi rek. ndox bi moo lay firndeel nii. man suma liggéey bi ndox bi rek. ma laal ci sama yaram. maanaam ndox bi ngay jël. waaw laalal ko ci ki nga xam ne moom nga war a faj. boo ko xisee ba laal moom sayee. waaw amatul leneen loo xam ne moom la ñuy defal. maanaam liggéey bi ndox bi rek moom ngay jox nit ki si jëm. waaw ci ndox bi lañ koy won. ci ndox bi rek nga ko koy wane. waaw kon maanaam bu ma déggee li ngay wax maanaam ci ndox bi da ngay seetaale ci ndox bi. moom seetaale ci ndox bi. damay seet ki ndox bi. ma def ko lu ma bugg ba pare. ma jox nit yi ndoxu kes. ndoxu kese. waaw waaye bu ma la joxee. bu ñuy tase. nga ma wax baax na. maanaam ndox bi daal boo ko joxee. waaw moom bu ko xisee ba utiliser rek moom dina xam ne li nga ko jotoon defal baax na. ñaari dama la doon dégg nga ma doon wax ci li nga xam ni moom mooy batalo Joola bi batalo Joola bi defe naa am na loo ci liggéeyoon. wala am na loo ci jotoon a wax lan nga ci jotoon a wax ak ñëwit lan lañ jotoon ci batalo Joola bi. man suma liggéey bi noonu laa génne noonu laa génn. waaw bu ma génnee benn tey. mosuma ruus. mosuma def dara. même boo amoo doom dina la def ba nga am doom. waaw ma amoo doom. dina la def ba nga am doom. jëkkër bu nga xam ne danga feebar mënuloo dem ci jigéen. dinaa ko def yow mii dégg ji. waaw waaye dina lépp ci ndox bi nga koy defee. waaw ci ndox bi rek waaw ci ndox bi rek am nga day naan. waaw boo day naan am nga moom baax. mbokkam yi ñu muy liggéeyal. dañ ko jël. toog na juróom ñaari weer ci àll bi. mbokkam yi ñu ngi koy wër gisuñu ko. ci loolu ba mbokk yi pare. jinne yi ñoo ko yóbbu. ba ñu pare. boobu lañ ko won lu mu war a liggéey. boobu lañ ko won ndox bi lay jël. foofu mbokk ñooñu ñu koy won liggéey boobu ñoo koy won lii nga war a def kii
garab yi nga war a faj kii. lii nga war a jox kii. kii amul doom wala kii dafa am problème rab wala am problème leneen. ñoo koy won lii boo ko jëlee di nga faj kii lii boo ko jëlee nga faj kii. kii feebaram ndox rek nga koy jël nga faj ko loolu. mais ndox boobu dafay am lu muy rax wala ndox bi la lay am na yu mu rax. ndax ñu ko yóbbu. mu toog juróom-ñaari at ci àll bi du lekk du def dara. du naan. ñoo ko jox xam-xam boobu ñoo ko jox. nii lay def. waaw. dama naan dama def dara. da ngay jaaxaan. pendant. day jaaxaan. boo bës bu ma génnal ba foofu booy génn ci kër gi ngay soog a mën a naan ngay soog a mën a lekk. waaye ñoom buñ la toogee doo yëg xiif xanaa. bu ma demee. doo xiif doo mar doo def dara. te di nga dund te doo am benn da problème. ngay dund doo am benn problème doo feebar dara du la jot. ñoom duñ la jox loo lekk. ah ñoom duñ la jox loo lekk foofu. ah. loolu moom loo buggee kenn ko wax. dinaa ma jox. loolu moom kenn ko wax. loolu moom secret la. boo buggee di nga ma jox boo buggul doo ma jox ma def. maa ngi doon dégg dinaa ñëwaat ci sama question bi mooy bateau Joola bi dafa mel ni bokkoon nga si ñu leen àq woon que ni bateau bi. waaw. jàggul wala am na dina am problème ba nga génne loolu noonu sarax. daf leen wax ñu génnee sarax. pour parce bateau que Joola mbokkoo mi ñoo ko woon ñu ne ko bateau bi dafa am lu ci rax. dañu war a génn sarax sangam. mu ne damaa fen. ñu wax leen ko gëmuñu. bés bu ñu ko wax bés bu ci topp. accident bi am. mbokkam yi ñu ko yóbbu ci àll bi ñoo ko wax loolu. lu ñu war a def pour aar bato bi. waaye wax nañu nit ñi waaye gëmuñu. nag bu weex lañ leen waxoon. waaw pour ñu génnee ko comme sarax. ñu bañ. ñoom ñu bañ. waaw gëmuñu. man dama bëgg a xaalis. ñoom ñu traité la bëgg xaalis. waaw parce que yow da nga waxoon rek li nga xam ne moom nga gis. waaw parce que loolu boo ko waxulee. sa yaram day diis parce que dafa mel ni mission boo xamante ni dañu la ko yónni pour liggéey. waxoo ko. doo am jàmm tant que waxoo ko doo am jàmm. kon maanaam supposons boo leen gisoon. waaw loo xam ne mu ngi lor nit ki waxu leen ko. doo am jàmm. tant que waxu leen ko. tant que waxoo ko doo am jàmm. day am lu lay dafay am lu lay sonal wala. ñooñu ñi nga xamante ne ñoo la yóbbu ñoo la jox xam-xam boobu bi ngay liggéey. ñoo lay empêché ñoo lay bés boo xamante ne yow doo am sa yaram day mel ni lu ñu teg sa yaram daal lu diis. day mel ni rek ñu jëloon benn mbir mu nekk. boo ko waxee rek. sa yaram day oyof. boo ko waxee buñ ko defee day woyof buñ ko deful day woyof. l'essentiel nga wax leen rek parce que dañu la yónni mission bu ñu la yónni. mission bu ñu la yónni ñu ne la demal lu wax diw. man ma ne mu génne sarax bi mooy aar doomam. il faut que ma wax la ko tant que waxuma la ko duma am jàmm. tant que waxuma la ko ñoom dañ may toujours dañ may bës rek pour ma mun a la wax loo xamante ne mooy aar sa doom. boo ko defee l'essentiel wax naa la boo ko defulee boo gëmee nga def. dina aar sa doom boo gëmulee nga def tamit loolu yëpp ça dépend de toi. waaye loolu dafa mel ni mission boo xamante ni yàlla daf la ko teg war nga ko def par la force. ok léegi seen taxawaay ci lël bi kan lay nekk parce que remarqué nañu lël yu bëri yi am ci Casamance bi da nga ciy ne. lan mooy nekk seen taxawaay ci lël bi. léegi ñun si taxawaay suñu taxawaay ci leen fii. lël moo la indi ba fii. waaw moom mooy indi fii ci weer dëkk bi. moom mooy indi ba fii. mais dafa bëgg a mag ñëw ñu jàppale ko. waaw man de kay yow yéen a nga wax loolu mu ne waaw man dugg na ci léegi yëpp ma seet lu baax lu baaxul ma ci nekk. xam nga lu bon lu nekk ci dëkk bi buñ la andiyee fii. pour liggéey dangay toog waxtaan ak ñoom. yéen a ma andi man lii mooy sama liggéey. gëm ngeen ma ngeen ñëw pour ne ma seen liggéey. mais soo ko. léegi waaw. kii pare naa. waaw dinaa ñëw. di ko war a faral. il faut nga dem wax leen seen liggéey. balaa boo wàccee sa bagage yi fu ñu lay dalal ba pare il faut nga ànd ak jigéen yu nekk ci dëkk bi ngeen war dëkk bi nga xam fu baax
fu ñu def liggéey bu bon nga mun ko dindi ak jigéen yi balaa ngay toog nga mën a aar xale yi door taxawal garab yu xale yi war a sangu. lan ngeen koy dindee ay garab la loolu ñu jox ñu naan wala lu ñu leen ñu nekk ma may mu jugul ay garab la yu ñu leen ñu jox yoo leen ñu jox pour dindi garab yi fa ne wala lan lay doon loolu. yàlla ba laa koy indi. li nga xam ne moom mooy. mooy dindi lu bon lu nekk ci dëkk bi ci àll bi lañu koy andi parce que ñun loolu mooy suñu liggéey loolu lañ ñu woon ku nekk bu dee liggéeykat nga dañ lay won yow garab bii ngay jënd nga génnee lu bon lu nekk ci dëkk bi. léegi sélection bi maanaam bu nekkee tànn la tànneef bi nga xam ne moom la ñu tànn pour ngeen ñëw liggéey tànn bi nan lay demee dañ leen di gis si lël yi rek ne la ngeen ñëw liggéey ci lël bi. wala xam nga déjà comme yow. xamante nañ def naa sa soxla. gis nga njëriñam. sa dëkk am soxla xool am problème yow da ngay wax sa waa dëkk man de gis naa diw. liggéeyam baax na sa waa dëkk ànd ak yow ngeen ànd ba kër nit kooku nga ne ko ñun de dañu ñëw suñu soxla ñu wax la seen soxla ba pare nga ne man de loolu mën naa ko def mun la andi seen dëkk nga aar leen lu ñu bëgg ba pare ba leen bi jeex ba xale yi génn ci àll bi yëpp. loolu mooy sa liggéey. ndox bu ñuy yóbbu ci àll bi pour xale yi. yaa ngi koy xool. ceeb bu ñuy yóbbu ci àll bi pour xale yi. yaa koy xool. ndax am na lu bon lu fa nekk wala amul lu bon lu fa nekk toujours da ngay aar ak ñoom. léegi yéen lan ngeen oowee lu bon ci ndox boobu lan ngeen nii. am nga nit war a nekk foofu. am nga nit boo ko naanee du baax. am nga nit ku bon ku baax nit ku bon mun na fa def comme poison yi xale yi jullit yi buñ ko lekkee dinañ dee. ban intérêt ñoom lañ ciy am pour def poison ndoolu. man de mënuma ko am ndax yàq rek ñoom tamit yàlla daf leen may xel yàq. pour ñu def lu baax moom du def lu baax. am nga yow boo defee lu baax man ma def yow boo defee lu bon man ma def lu baax. toujours damay nekk sa ennemi. parce que lépp loo def loo xamante ne lu baax man dam lu bon man dama koy gis. il faut que ma dindi ko pour ma mën a aar nit ñi. yow toujours damay nekk sa ennemi loolu mooy problème léegi depuis bi ngeen commencé liggéey ba tey yan jafe-jafe ngeen ciy am. ban ma liggéey benn tey. ay pétaay yi. musul gaañ nit. musul gaañ nit. fetal musul gaañ nit. waaw paaka boo xoolee ndee. man maa koy seet. bu baaxul ma ne ko bii bu ko dóor. bu baaxul ma ne ko dóor. kon ba tey bu ma ñëwee benn tey. yàgg nañ dem ci lël yi. waaye mosuñu am jafe-jafe ci lël. mosu leen am jafe-jafe ci loolu. ok mais lu bon. fële mu lomp. man demul. mu lomp demoo. lu tax demoo mu lomp. su ma jëkk def. moo tax jotoo woon dem bi amoon mu lomp. man mii demoon naa mu lomp. waaye sarax bu ñu leen wax. gars yi defuñu ko. moo waraloon jafe-jafe yi fa moo waral jafe-jafe bu fa amoon mu lomp. nag bu ñu lañ war a génnee foofu seen àll ci seen bois sacré bi defuñu ko. moo tax jafe-jafe bi am. kon sarax si yéen a koy wax ñi war a def lël. waaw yéen loolu seen liggéey la. loolu mooy suñu. da ngay gis ci guddi. boo tëddee boo jógee rek nga xool tey am naa sarax. loolu responsable yi nga koy wax. waaw da ngay wax mag yi dëkk yi. dëkk yi. comme lii fii. dafa am ay responsabilité yu fa nekk. léegi da ngay dajale ay responsabilité yi nga ne leen ñëw leen dama leen soxla. bu ñëwee toog ngeen waxtaan. boo ko waxee ba pare bu dee nga ne leen góor yi. dafa am sarax sangam ngeen war a def balaa ngeen di dugg leen. loolu mooy aar lu bëri. léegi gannaaw aar kon su ma déggee li ngeen wax mooy aar ñan ngeen di aar ñi si lël bi rek ngeen di aar wala ñi ñëw ci lël bi tamit bokk na si ngeen di aar. ñi ñëw ci lël bi ñu nekk ci lël bi yëpp la ñuy aar oto yi ñëw yëpp la ñuy aar.
oto yi da ngeen koy seet bu accès wala. dina wàccandi kii ma seet. ma ne ndax baax na ndax baaxul. oto yi di nga wàccee ñi nga xam ñoo ciy yéeg. même bagage yi yëpp dina wàcc ma seet. boo ko xoolee rek di nga xam ndax baax na wala baaxul. xam nga kii ñoo lay won bii bagage dafa am lu fa nekk lu bon lu fa nekk. lu bon la plupart la lay nekk liggéey lay nekk. mun na nekk liggéey bu bon. mun na lekk liggéey bu bon mun na loo xamante ne yow soo ko nooyee day mel ni poison boo ko nooyee dina jàpp sa dënn bi mun na la rey. waaw. loolu baaxul loolu day loraate. léegi la plupart jël bi day am fayeeku wala day am weexal donc loolu lay nekk. déedéet ñun dañ ko def ngir yàlla. ñoom lu ñu am loo xamante ne ñoo ko yéene pour jox la. nga jël waaye ñun jox ñu leen prix jox ñu lii wala lii. wax ma leen fay ma dara. ñun suñu liggéey laaj ma toog. foofu laa bu ma nekk di ñun. lu ñu am dama may buñ ko joxul dara ñun dañuy joxul damay te doo leen ci mer doo leen ci gis seen bopp doo leen ci def dara. ñun yàgg nañ ci liggéey boobu. léegi liggéey bi kan moo leen ciy fay parce que xam nga liggéey bu ne ñaare fayeeku dañ ko ciy séntu. même boo liggéey ñuy fay la. waaye sa liggéey bi nag dinaa la fay. parce que loo am fii. xam nga su ma la defee lu baax. di ma yéene lu baax. loolu rek dafa doy. su ma la defalee lu baax xam nga ne yow di ma toujours loo am rek lu baax di ma ci yéene. loolu rek doy na sa tax baax. man fu ma nekk nii. lu ma yaakaar. su ma doon liggéey nii mënu laa mel. dafa tudd Fa Sadio. waaw Fa Sadio waaye Fatou Diola laa bokk. Fatou Diola. mu ngi Bambilor. Bambilor waaw. waaw Fatou Diola. waaw bu ma wàccee rek moom bu gëmee rek dinaa ko jël. waaw bu gëmul nag. comprendre naa Idrissa su ma doon Idrissa. nee ne moom bés bu muy dee. bagage am. doomam bu mu tudd Fatou Diola. bu nekk Bambilor. moom la yéene moom moo war a jël bagage am. mbokkam mi moom lañ ko won moo war a jël bagage am yi. wala moom bu ko jëlee comme que moom jigéen la dafa ragal jëlu ko. doomam bu tudd Idrissa. moo ko war a jël. sax mu ngi fii rek toog. dégg nga lu ma wax. dégg naa la bu baax kon maanaam bagage yi mën na nekk bagage yoo xam ne yow yaa koy amee mais mu nekkaat bagage yi ñuy doon. boo paree ñu dem ci ginnaaw ma won la suñu bagage yi. maanaam day am dond kon maanaam bagage yi boo paree mën nga ko joxaat keneen moom mu jëlaat ko defaat li mu doon. dinaa jox sa doom parce que mun nga jox parce que keneen ku dul sa doom supposons man mën nga yeewu jox ma ko man. déedéet parce que ñoom sax mun naa jox sa mbokk yi ñi ngay liggéeyal. ñi lay yóbbu noonu. ñoo xam-xam bu nekk ci moom mun nañ ko dindi ci yóbbu ci moom jox la ko. nga mën a jëfandikoo ak bagage am. kon maanaam bu ko neexee daal moom bagage yi bu demee ba gis ni yàlla jëlee na ko fi wala mënatul wala kattan bi mayeetu ko mën a jël xam-xam bi transmettre ko keneen maanaam jël xam-xam bi jox ko keneen ku ko jege wala keneen koo xam ne rek moom neex na ko léegi kooku nga xam ne moom ngay tànn da nga ciy waxtaan ak sa gars yi wala. da ngay waxtaan ak sa gars yi balaa ngay. boo feebaree. da ngay wax sa bopp yow boo jëlee léegi kooku di ko jël est-ce que di ngeen koo saytu xool ko ndax antan na ko wala antan na ko. ko defal ba pare ma jox ko mboqam yi ñoo koy sëlmal. buñ ko sëlmee lépp loo xamante ne lu war loo xamante ne daf ko war a liggéey dina ko gis. lu nekk dina liggéey. ah sama doom bi. góor bi. mooy indi garab bi. xam nga toujours liggéey bi. wax ñu liggéey baaxul. boo demee boo Fatou Diola. dinaa ngi ni kii Marcel dara. xam nga dèjà fu mu nekk nii xale bi dafa commencé liggéey si suuf. dafa commencé liggéey si suuf.
booy dem àll dangay ànd ak moom. ñu xool garab bi lii lay faj garab bi lii lay faj garab bi lii lay joxe bu yàggee yow sa xel di nga am xam-xam ci garab toujours ba nga xamante ne man fu ma nekk nii mënatuma def lu ma mënoon dem. léegi moom mën na jël responsabilité boobu mu liggéey. te dara lu ko ci fekk. ok léegi dañoo gis ñaare est-ce que yéen bant yi gars yi di yor ci lël bi da ngeen di xam la muy tekki wala loon ci xam dara. bant yi baax na. bant yi daal yéen xam ngeen ni baax na. bant yi mooy comme. aarukaay yi def nii. bu nga gis nii. dem na foofu xale. dem na foofu xale. boo paree ñu wiire ci kanam. kon daal yéen maanaam fépp xale di dem ngeen gëstu ko xool ko ba pare balaa gaa yi dem lépp lu nit ñi di lekk xool ngeen ko ba pare lépp luy oto bu nit war a dugg wala bu nit war a génn xool ngeen ko te lépp lañ ci wax rek looloo ci am. léegi liggéey bi ñaataat ngeen fas yéene di ko def wala da ngeen koy def rek ba sonn bàyyi wala da ngeen koy def ba mënatoo leen ko ngeen bàyyi. boo mënul dara. nga jëkk sa doom. boo màggetee. boo xamante ne man fu ma nekk nii ma mën a dem fenn. bu ma mën a dem fenn. xale boo xamante ne yaa ngi koy formé donc bu mu nekkee xale ba mu mag. xale boo xam ne yéen a ngi koy formé ci xam-xam. di jël seen bagage yi ko jox. waaw booy dem àll liggéey bi am nga bu baax. am na ñu ci mën am na ñu ci mënul. waaw ñun day dem rek waaye mënul. nan ngeen di xamee ñi mën wax ñu mënul ci liggéey bi. ah da ngay seeti ci liggéey parce que dañu bokk. waaw boo seetee Alice mu may wax ni jamono ji gisoon ngeen ndox boo xam ne baaxul ngeen tuur ko. waaw ndox bi lan moo ci amoon ba ngeen ne baaxul. ndox bi dafa am dara. dafa am comme genre poison boo xamante ne xale yi buñ ko lekkee nañu am jafe-jafe ci kii bi àll bi. poison bi ki koy def da ngeen koy xam ñaare wala yéen poison bi rek ngeen di gis. ah des fois comme que côté boobu ñun nekkuñu ci côté boobu. ñun fii côté bii lañ nekk. moom moo nekk côté bee moo mun a xam kan moo def liggéey boobu. mais daal yéen lépp loo xam ne am na ci liggéey. waaw il faut que ñu am preuve. mais da ngeen di dem pour gis ko wala ñaara fi ngeen di toog waaw. mosuma gis lu baax ma toogee fu maanaam yow bi nga fi toogee ba tey mosuloo gis loo xam ne baaxul te mu nekk ci la. côté bi. moom Alice côté boobu lañ nekk ñun ñii ñu nekk am nañ côté bu ñu nekk am na suñu yeneen morom ñu ngi ci côté bee. kon ku nekk maanaam ku nekk dafa am secteur boo xam ni moom la gérer. waaw ku nekk dafa am secteur boo xamante ne yow secteur boobu ngay gérer. waa secteur boobu ñoo la andi. kon yow da nga war a gérer waa secteur bi. mais mu ngi fële. kon maanaam yéen amu leen droit gérer lël bi yëpp mais yenn pàcc rek ngeen am droit gérer wala. bu ñu dajalee. yii yëpp nga gis. maa ko mag. ñoom ñëpp. ci xam-xam kii mooy mag kii mooy suñu mag bi. moo jiitu ci liggéey. métier bi yéen ngeen doog a ñëw topp ci. mais yéen ñëpp yéen a bokk fi ngeen jëlee. seen xam-xam bi. waaw baax na. yéen a bokk fi ngeen ko jëlee. même ki la ko jox moo leen ko jox ñoom. wala ñu wuutee ñoo leen koy jox dara sax mun naa jox kii mu dolli. maanaam yow li nga xam. waaw. mën nga ko jël jox ko moom mu dolli moom li mu xam mën na ko jëlaat jox ko keneen. mu dolli maanaam da ngeen di échanger yéen seen biir seen xam-xam. waaw. maanaam ku matul rek ku nekk motali ko. xam nga Alice boo amee problème fee. dinañ ñu wax ñun ñu dem dimbale ko. ñun tamit bu ñu amee côté bii problème ñoom Alice dinañ ñëw. kale ku nekk fee tamit boo amee problème côté am. ñun war nañ jóg fii ñu dem foofu dimbale ko. loolu mooy suñu. kon daal loolu moo nekkoon seen liggéey ci gàttal. aywa kon léegi jërëjëf xam naa dañuy jóg ngeen wàññi li nga xam ne mooy bagage yi nga xam moom ngeen di liggéeyee.